ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne bu am. mbokk yi bàyyi xel seen bi di Géwël Noble TV li ngeen jàkkaar lool mooy bis bu am solo muy bis bi nga xam ne nii Serigne Mountakha Mbacké Bassirou digle woon na ko muy bisum ñaan bis bu am solo bis bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké da ko déglu muy bisub xaside yi ñu jàng xaside wàcc kaamil def si kurla ñaan jàmm ci réew mi ñu àndoon ci ak waa daayira fondation Cheikh Fallou Mbacké ngir bis bu am solo bi nga xam ne taxawaay bu am solo bi nga xam ne daayira bii di fondation Serigne Fallou Mbacké taxaw nañ ko di taxawaay bu am solo kër gi di Géwël Noble TV nag demoon fa ngir digtal leen am solo gi nga xam ne moom la daayira soppee Serigne Fallou Mbacké mi fondation Cheikh Fallou Mbacké taxawee ci bis bu am solo bi mel ni fu nekk nit jóge na fa ngir teew. mbokk yi tey jii maa ngi fi ci fondation Serigne Fallou Mbacké ci bis bi nga xam ne nii Serigne Mountakha Mbacké da koo digle ñu ne fii nag ci waañu wi nga xam ne mooy fondation Serigne Fallou bu leen fàttali nag Cheikh Mamadou Fadal Mbacké moo ne woon maay drapeau Sénégal waaye drapeau Sénégal bi wax firndeel na ko ndax boo gisee mbokki soxna yi ngeen jàkkaar lool ngeen xam ne lii ak service la muy fondation Serigne Fallou Mbacké Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne mooy Fallou aw bu sa jaxare mag càmmiñal soxna Mbène Kunta moom miire jumaa ji tabax lamp bi ba wax godoro bi eggale jumaa ci ko lamp Fall maami Serigne Fallou Mbacké mi taxaw waaye Serigne général yoro kon mbokk yi fondation Serigne Fallou ngi nii ci taxawaay bu am solo bi nga xam taxaw nañ ko ci journée xasaat bi ndigal lu am solo ñoo ngi ci bernde yi bi ñu xëyee ba léegi ñoo ngi ci bernde yi di togg ngir jox muridi Seexul Xadiim nguur ga gaaw koo def ne yaa ko juboo waadu diwaane seen mbooloo ma xam nañu la bayti wilaayati yaa yor fa na mag boobu wér sëriñ nga yaa jiite mboolem ku ñu wëli la gaal gaa ngi nii teer ku nekk ba tànn yaa xale ku dugg gaalu sëriñ bi fallu àggale la fallu la yàlla faale nan ko faale ku faalewul Seex Fallu bu leen ko faale. ko mbokk yi topp seen bi di Géwël Noble TV xam ngeen ne ñoo ngi fii ci bisub bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké Bassirou digal na ko mboolem murit waaye ñu ne fii nag ci ànd ak waa fondation Serigne Fallou Mbacké ñu taxaw ak jëriñ di wax Serigne Jamil mu mel ni fondation saa su nekk bu Serigne bi diglee rek dañ leen di gis sa kanam ñu liggéey muy fondation Serigne Fallou Mbacké dañu jox Serigne Jamil mu sànni ay kaddu ci bis bu tedd bi waaye ci taxawaay fondation Serigne Fallou Mbacké yëpp àndandoo takku di ñëw ngir ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké Bassirou kon Serigne Jamil kaddu gaa ngoog. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ginnaaw ba ñu jiitalee si nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom mooy ko gudd fan ak wér di ñaanal suñu sang bu sell boobee Serigne Abou Baraka moom Cheikh Mamadou Fadal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér comme ni nga ko waxee rek tey jii ñu ngi fii si ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha digle te murit moom amul lu ndigal li jibee nag la sa war rek mooy jëfe ndigal bi ku xam fondation Cheikh Mamadou Fadal xam ni léppam ci sëriñ bi la génn ci sëriñ bi tey kuréel la goo xam ne dafa jubbu Cheikhul Khadim di ko jaarale Cheikh Mamadou Fadal moo waral ñu dajaloo fii ngir jëfe ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi diglee te digal ko bépp julit digal ko bépp murit tamit. mu mel ni boobu ba léegi ñoo gis taxawaay bi mu mel mbokki soxna yi li ma gën a neex ci fondation bi mooy silwise gi gën àndandoo waaye ak yaru gi ak murite gi muy taxawaay bu am solo boo xam ni fondation bi wàllu tàggat bi ni ngeen di tàggate ndaw ñi wàllu soxna yi ak góor ñi mu mel bi ma ñëwee ba léegi suba ba léegi maa gis taxawaay bi rafet lool tege ci yoon ba na fi jaar aw yoon. waaw loolu moom du dara lu tàggat gi leen di tàggat ci biir liggéey bi ndax ñun li ñu gën a bëgg rek moom mooy yar ak teggin fexe ba suuxat leen yar leen si ak taalibe yar leen si teggin ñu mën a xam la leen war loolu nag dañ koy suuxat si biir ndaje yi nga xam ne moom lañuy def saa su nekk buñ dajeek ñoom lañ leen di wax rek mooy li am solo mooy ak yar ndax sëriñ bi yar la woote mënoo am kuréel gu mel nii te wane woo ak yar bu dee si wàllu civisme bi tamit dañ leen koy jàngal ndax kuréel gi dafa li mu ëmb dafa bari boo xoolee am na ay élèves ay étudiants ay étudiantes ay ouvriers ñëpp dañoo nekk si biir kuréel gi loolu war a dañ leen di suuxat xamal leen lan mooy wàllu civisme ndax loolu dafa baax si jamono ji ñu toll nii ndax xam na ni yar lu mu la mayut du la ko xañ te it kuy liggéeyal sëriñ bi la war a jiitu sa bopp mooy yar akuk taalibe ndax yar googu noonu moo nekk suñu yitte ñun moom lay suuxati ñoom mooy di njëkk tamit ci li nga xam ne moom lay jëmale seen biir muy yar ak teggin. muy taxawaay bu am solo dégg ngeen Serigne Jamil lim sànni ci fondation Serigne Fallou di fondation bu am solo mu wër àddina bépp wër yëpp tey Serigne Jamil ñi nga xam tey ñoo ngi gis fondation Serigne Fallou
da bëgg a xam bëgg a bokk ci fondation Serigne Fallou bi moo xam ñu ne ci biir réew ak ci biti réew yan jaaruwaay lan mën a jaar ba ñëw ci fondation bi. waaw fondation bi moom bokk si yomb na lool yomb na ndax boo tàppee boo duggee si internet bi rek boo tàppee fondation Cheikh Amadou Fadal dana la ko génne si wàllu logo bi am nañ tamit ay contacts yoo xam ne ay comptes yoo xam ne mu ngi si internet bi am nañ ay comptes yoo xam ne mu ngi si internet bi lu si mel ni am nañ compte TikTok YouTube am nañ Instagram am nañ Twitter am nañ lépp daal ci réseaux sociaux yi boole ci tamit am nañ ay numéro yoo xam ne tey jii nii ñu ngi koy posté suñu compte yi saa yi boo ñu soxlaa rek boo duggee foofu di nga si gis numéro communication universelle bi di nga gis tamit numéro jëwriñ yi ak numéro jëwriñ section yi ndax dafa am ay zone ñu ko def pàcc par pàcc yooyu yëpp di nga gis seen numéro bu boobaa tamit koo si contacté rek ak foo mën di dëkk si Sénégal dina am lu leen orienté ba si zone Europe am nañ fa kuréel goo xam ne zone Europe lañ ko tuddee muy kuréel gu yaatu nekk kuréel gu mag. waaw kay kon sëñ Jamil sa kàddu gu mujj dégg ngeen Serigne Jamil li mu wax ci képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci fondation Serigne Fallou xam naa numéro yi dinañ ko gis ci suuf incha allahu rabbi sa kàddu gu mujj ci taxawaay bu am solo bi ak ci bis bu tedd bii di bis bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké Bassirou digle na ko waa fondation Serigne Fallou wane ci taxawaay bu am solo ku ñëw rek gis leen sa xol sedd bëgg ci nin àndoo comme ni ma ko waxee rek. waaw loolu moom liñ ci jëkk mu jiital mooy di leen sant di leen gërëm ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne def ngeen ko di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di leen jaajëfal si lii nga xam ne def ngeen ko fekk suñu fii su bërëb bi beneen bi si topp tamit mooy ndigal li moom mënul weesu lu maanaam jëfe ko ndax am murit yàpp taalibe bu sa kilifa joxee ndigal da nga ko war a jëfee ndigal nag ba mu tàbbee jaar Serigne Abol Baraka moom Cheikh Amadou Fadal laaj si ñun ngir ñu mën koo jëfee daje fi jàng alquran durus xasida daal di bernde daal di ñaan daal di yeweeku loolu moo nekk yitte yi jamono ji xanaa di soññewaat rek di soññewaat ci mboolem daara ji di soññewaat ci mboolem nit ñi ak mboolem liggéey yi di soññewaat ci li nga xam ne moom lañ dëgmal ndax am nañ benn projet bu mag muy bâtiment Madina Mbooba bi sëñ bi dañoo jox ndigal foofu benn bâtiment ñu koy liggéey Cheikh Mamadou Fadal sa Madina Mbooba foofu xam naa dina leen fa woo ngeen ñëw fa bu ko defee ngeen mën a jëfal ñu foofu noonu ñu ngeen xool liggéey ba ñu leen fa woo bu soobee yàlla loolu daal ñu ciy soññ ñëpp day xam ne mooy suñu yitte comme ni ko Cheikh Abol Baraka bëggee noonu lañ ko bëggee defee ba mu mat sax ba yemm yitte ji nag mooy dëgmal sëñ Fallou dañ ko bëgg a dëgmal te duñ ci ànd ak suñ sago ndax amuñu ku dul sëñ Fallou te moom lañ jublu bëgg nañ ko fonk nañ ko lool fonk gën ko fonk nag moo waral ñu fas yéene doxale loolu bu soobee yàlla incha allah. waaw kay jërë ngeen jëf mbokk yi doon topp chaîne bi di Gueweul Noble TV ñoo ngi fii ci fondation Serigne Fallou Mbacké taxawoon ak suñu jëriñ Jamil dégg ngeen kàddu yim soññ yim sànni ci wàllu fondation bi yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen a bokk ci fondation Serigne Fallou nag mën ngeen a contacter numéro yi ci suuf incha allahu rabbi ànd ak seen bii di Gueweul Noble TV kon seen Jamil jërëjëf ci taxawaay bu am solo bi mooy li raay bi moo fi def jumaa ji mooy li Seex Bamba ci biir mooy waa